hatta asira lil baraya ngajaba mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah Thiary Mbor Info Lo bi nu waat di Mbor ñi ngi fii ci kër Cheikh Bara Beye magasin ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy ngërëm li fukki fan ak ñaar ci at mu jot ci biir weeru koor kii ñu taxawal nag toogal miin ngeen ko muy Serigne Moustapha Seck mu yàgg a bégal mboor ci penc mu nekk tey nag ñëw na ci fi nga xam ne moom mooy kër Cheikh Bara ñu daje feek moom ñu profito ngir amaale ci moom li nga xam ne moom mooy xéewal ndax kàddoom xéewal lay doon naam yëkkati na ay kàddu yu bare ci tante yi nga xam ne ñooy am ci diwaanu Mbor gi yëpp waaye tey Thiary Mbor Info da leen di indil lu bees tàq exclusivité indil leen kàddu yi Cheikh Moustapha Seck Cheikh Moustapha ñu ngi lay nuyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهب لي الإلهام والبراعة وعسر اللسان والإراحة barke Borom Tuubaa ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi sangu-sang yi di jaajëfal Serigne Touba Xaadim Rasuul sunu yaakaar di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lu wér Thiary Mbor TV ñu ngi am mbégte lool ci dalal gi ngeen ñu dalal ndax Thiary Mbor moom ko tudd rek suñu xel dina dem ci suñu jàmbaar ji Cheikh Abdoul Khafour yàlla na yàlla yokki leeram liggéey fa liggéey bu rëy nga xam ni wax dëgg yàlla liggéey boobu ba léegi mooy dund saa su nekk nga xam ni saa su jamono di ñëw rek muy gën di jëm kanam ndax ñoom fun jaar rek du bokk ak fun jaarul kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokki leeram jàmbaaram ji Cheikh Moustapha yàlla na ko fi yàlla yàggal ci barke Bantu ak njabootam gi mu fi bàyyi yëpp. kon ñu ngi am mbégte lool ci jotaay bi te di siyaare waa Mbawor yëpp nag tund Mbawor yëpp nga xam ne wax dëgg yàlla suñuy soppe lañ suñuy wóllëre suñuy xarit lañ ñoo leen di ñaanal yàlla na yàlla yokk xéwal yi ci barke Borom Tuubaa fii ñu teewit di kër Cheikh Bara Beye di rakk Cheikh Modou Fall Beye nga xam ne wax dëgg yàlla ñoom it ku leen xam-xam seen diggante ak sëñ Abdou Khafour tàmbali ci sëñ waajur Baye Talla yàlla na yàlla yokki leeram ba si ñoom ñi ñax tàmbalee woon ko fii ndax mbir boo xamul cosaan la rek doo xam sax nu mu demee waaye ca Thiary la tàmbalee woon ca Paal sëñ Abdou Khafour ñëw di fanaan ak ñoom te loolu yombul woon ci jamono jooju ndax sëñ Abdou Khafour ku ne xam na ne cër bi am ci Serigne Touba am ko ci Mame Mor Diarra ndax koo xam ni yaay caatu Mame Mor Diarra ak taxawaay bi Serigne Touba am ci moom kooku ku mu bàyyi xel bay ñëw di la ganase bay fanaan ak yow. tawfeex moom romb nga ko kon nag loolu foofu la tàmm kon bu demee ba tey jii sëñ Moustapha ñëw fii ci Ndakaaru di ko ànd ak ñoom ndax ngërëm lu mu leen gërëm loolu yombut li koy maye nag mooy doonub taalibe rek ak bàyyi xel sëriñ bi te loolu moo leen may lii tey kon yàlla na yàlla gën ko saxal ci barke Borom Tuubaa tey ñu yàgg ko fekkee at mu ñëw rek gën a foo xam ma ñu weesu ànd koog mbokki taalibe ak waa Mbawor yëpp ak taalibe Cheikh Abdou Khafour yëpp nag ak soppee wóolare xarit yi ñu ngi siyaare ñëpp bàyyiwun kenn ñu ngi ñaanit site bi nga xam ne mooy Thiary Mbor TV yàlla na yàlla gën koo yaatal ba fu turu Thiary Mbor àgg rek mu romb ko ak waa Mbawor yëpp ci barke Borom Tuubaa barke xaside yi jërë ngeen jëf